li ñu baaxoo defal Sëriñ Tuuba addiya ñu leen ñaan képp kuy di taalibe képp kuy taalibe Sëriñ Tuuba rek fukki fan yi des ci magal gi képp kuy taalibe Sëriñ Tuuba fukki fan yi des ci magal gi na nga fexe ba def fi junniy xul huwa allahu ahad ak ñaar fukk ak juróom-ñett junni ak ñaar fukk ak juróom-ñett xul huwa bu ni day ànd ak bismillahi rahmaani rahim bu noppee ñu tëjee ko salaatu ala nabi bu ñu man waaw te itam buñ koy tàmbalee nga ubbi ko fàttaliku kitaab bu noppee ñu tëjee ko salaatu ala nabi bu ñu man xul huwa bu ni day ànd ak bismillahi rahmaani rahim junni ak ñaar fukk ak juróom-ñett 1028 képp ku yaakaar Sëriñ Tuuba rek képp ku yaakaar Sëriñ Tuuba ni taalibe Sëriñ Tuuba nga fukki fan yi des ci magal gi na nga fexe ba def ko fi su ko ëppee itam baax na bu ko ëppee itam baax na waaye képp koo xamante ne yaakaar nga Sëriñ Tuuba mbaa ngay ab soppeem fii ak ñuy magal fukki fan yi des ci magal gi na nga fexe ba def fi junniy Lixlaas ñu njukkale ko Sëriñ Tuuba ndax jar na ko waaw ñoo ngi leen koy fàttali di ko fàttali suñu bopp di ñaan itam nag képp koo xamante ne def nga ko ci dara ji Sëriñ Tuuba suñu yaakaar tey ëllëg ñoo ngi ñaan fa ñuy bu bis penc ba yàlla nañ bokk ci kuréelu Sëriñ Tuuba bi Sëriñ Tuuba bi waaw képp koo xamante ne dégg nga message bi itam te jagsi na ci yow ñoo ngi lay ñaan nga jàllale ko waaw ku ko jàllale fukki nit ku ko jotal fukki nit sa yittey adduna ak àlaxira yàlla na ci suñ borom fajal fukki yitte waaw ku ko jàllale fukki nit sa yittey adduna ak yittey àlaxira yàlla na ci suñ borom fajal fukki yitte yitte adduna yitte àllaaxira yàlla nañ suñ borom fajal fukki yitte ku ko jàllale ñaar fukki nit itam yàlla na suñ borom fajal yitte adduna yitte àllaaxira yàlla nañ suñ borom fajal ñaar fukki yitte barakat Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaw message bi nekkul message bu ñuy téye ku ko jot na nga ko jàllale ngir jëmi yàlla yonent bi Sëriñ Tuuba miñ bokk yaakaar te bëgg ko ci bokk liggéeyal waaw yàlla nañ ci dajeeg ndimbalam dajeeg ci ngëneelam bi barakat Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam barke Xaadim Mustafa wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñi ngi soñ ñëpp di soñ suñu bopp yàlla nañu sëñ bi nangul barakat Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam barke Xaadim Mustafa wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ndax moom moo ni akramani bi qul huwa allahu ahad rabbi walam yakun lahu kufuwan ahad kon loolu rek waroon naa jar kenn ku ci nekk am lim boo xamante ne saxal nga ko sëriñ bi waaye ci am liggéey boo xamante ne saxal nga ko sëriñ boobu moo waral ñuy soññewaat ci junni Lixlaas yi ak ñaar fukk ak juróom-ñett muy 1028 ngir jëmmi Sëriñ Tuuba def ko addi Sëriñ Tuuba kese ngir jëmmi yàlla nag ñun ñëpp nañ ko saxoo njukkali ko Sëriñ Tuuba def ko addi Sëriñ Tuuba ngir jëmmi yàlla kese waaw ngir jëmmi yàlla kese wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh jërë ngeen jëf